Farba Ngom ñeneen ñi nekk ci prison bi yëpp su ma limee damay juum mu mel ni discours bi wax na ci ki nga xamante ne bii mooy parce que Maïmouna Ndour Faye moo ne ko milliardaire bu tëdd kaso moom daanaka amul njariñ mu ne ko kaso du pour milliardaire rek kaso du pour ku néew doole kese président Bassirou Diomaye moo tontu loolu. ni en tout cas képp ku lekk alalu réew parce que wax na ko ne ñooñu dañ doon fay pour génn. mais nee na fay booy fay da ngay fay ba fay jotee. bàyyi ba fay weesu moom ngay fay daanaka amul njariñ donc président Bassirou Diomaye wax na ci li nga xamante ne bii mooy arrestation yi ak ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jàpp tëj leen ci kaso bi. waaw arrestation ni mu ko waxee moom wax ju dëggu la. parce que ñoom li ñu woote mooy pour dimbali li nga xam ne moom mooy askan bi. dégg nga nooteel bi fi nekkoon pour mu dañ. parce que ñoom lu ñu mës a jàpp. lu ñu mës a jàpp te mës a yaakaar ne mooy dëgg mooy maanaam boo yoree alal. nu la neex ngay def ci réew mi noonu ngay dundee li nga bëgg a def ko li nga bëgg a nekk nga nekk ko te loolu nag dafa toll foo xam ne ñoom bi ñu ñëwee loolu lañ doon xeex tubay paate képp ca boole googu moom lañ doon xeex pour mu dañ parce que loolu moo fi am da nga yaakaar ne boo yoree ay milliards tey ku ci mel ne Farba Ngom dañ koo ne ku moom xar mi rek mu commencé indi ay dépôt lu nekk di joxe koo laaj nangam rek kaay ñu woo la laaj la li dugg ak li génn nga commencé génne ay milliards di tëj parce que ñoom loolu lañ jàppee dañu yaakaar ne boo yoree xaalis mën nga def lépp ci àdduna loo bëgg la clé d'argent nag ouvre tous les portes waaye la clé d'argent aussi ferme tous les portes. parce que dañu yaakaar ne boo yoree xaalis soo yoree alal ci àdduna te yow lépp loo bëgg a def rek da nga koy def parce que ñoom loolu la ñu xam tey jii baadoola yi fi génnoon tey baadoola warut a wax baadoola warut a xeex baadoola tey warut a kaas di dara loo xam ne ci réewam noonu lañ ko jàppee lu tax ñu daan jàpp baadoola yi di tëj te ñoom ñi nga xam ne tey ñoo yoroon alal ji ñoo nekkul woon ci yoon. léegi nag loolu la ñuy yaakaar ne ci àdduna bi loolu mooy continuer di am bay siy repose kon loolu amul parce que tey jii ba ñuy wax naan képp koo xam ne dangaa yor loo xam ne moomuloo ko yor alalu réew mi xaayaam ku dégg séeréer ñëwal nga delloo si ku nekk dangaa toog teg la say tànk tëgg garaamu see ñëwoo doo jottaliwoo nga bàyyi ba yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam nga doog a commencé naan damay fay ak damay teg ay dépôt lii nga ma laaj teg naa lu ko raw wala dara buñ la nee diw nangam am na nangam loo xam ne dañ koo yaakaaree danga koo am comme yow boo ñëwee génnee sax dara dépôt bu ñu la toppee ba wallaax ñu génnee yeneen milliards yu ëpp loolu parce que réew mi dañoo yëpp a war a tollale tey jii lenn mooy fal président mooy sa carte électeur sa carte d'identité bi lay yóbbu ak sa carte électeur nga voté moom laay voté moom la baadoole bi di voté moom la buur bi di voté moom la keneen di voté kon képp koo xam ne kuy sénégalais kon lépp ñëpp ñoo war a tolloole naan la moo tax ay diw la tax ma naan président Diomaye lekk rek la leen deful manger rek la leen deful barki yenente bi parce que seeni question yi ñuy posé sax da ngay xam ne ay question yoo xam ne yu terre à terre la question yoo xam ne seen bopp ñoom lañ ciy calculer ay question yoo xam ne mu mel ne dañ laa yónni wala dara nga wax buur ak baadoo la amul fii ku def lu dul yoon sëgëm ñoom ñaa daan jàpp baadoo rey di tëj ndax lan waroo génn waroo xeex waroo kas sa droit léegi nag ñoom yor nañu seeni milliards dañoo yaakaar ne xaalis boo ko amee mën nga ci def lu la neex kenn du la tëj heure bu ñu la woowee da ngay ñëw nga def sa dépôt wala dara fay fañ ko waree def weesu na te ñoom ñëpp ku ci yor alalu réew mi fu mu toll nii nag li ñuy wax mooy procureur ak yooyu ni liggéey bi commencé tàmbali balaa daw yi di commencé waat ñuy commencé ku ci nekk di ut fi ngay dugg ak fa ngay génn nañuy def li nga xam ne mooy liggéey bi képp koo xam ne da nga ci yor alalu réew mi nga génnee ko fu mu toll nii da nga la tëj ba pare te di nga génnee ndax bañ lay wax naan la indiwoo dangaa toog tëgg grand monsieur teg la say tànk lii kese la caaxaan baax daan ne lekko alors Amina c'est important donc ba tey ci siège boobu la ñuy wax mu mel ni quand même question yi nga xamante ne bi posé nañu ko président Bassirou Diomaye yu bari daf ci tontu mais benn bokk na ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne bi kuñ tëj dañuy jàpp ne Sonko la tëj mooy li Jimbori doon wax léegi rek ni Sénégalais yi ba léegi comprendre guñ ni président Ousmane PM premier ministre la du président de la république naam nag moo ñu joxoñ président de la république moo ñu ko jox mais moom du président Diomaye mooy président réew mi nag ba léegi différence boobu nag amaguñ ko kii mooy président ak kii mooy président ba léegi dañoo am boobu problème. dégg nga Maïmouna Ndour Faye li ko Diomaye tontu ci milliardaire du tëdd kaso. dégg naa ko bu baax a baax waxu fa na ma yàlla baal nañ ma baal ci question mais waxu fa dara lu aj ngooñ. parce que loolu noonu ay règlement de compte ak yàkkamti woon a gis nit ki yaakaar naa ni ba réglé waale seen problème la woon xam nga ne booy wax naan milliardaire bu tëdd kaso amul sens milliardaire bu jël alalu réew mi du tëdd kaso milliardaire bu ñu jàppee ne moo jël alalu réew mi te génneegu ko te bëgg a génne jotee génnewu ko kooku Bamba day tëdd kaso
ndax kaso ba defe naa ne milliardaire nga fa baadoolaa nga fa keneen ak keneen a nga fa te ku ci nekk la fa dugal defe naa ne yoon moom ñëpp xam na ni yoon ni muy doxee. réew mi lu am justice la te justice baa ngi dox macha allah. kon nag milliardaire bu dugg kaso ak milliardaire bu loolu wax boobu amul sens. wax boobu noonu question boobu ki ko doon posé vraiment waroon na koo mën a sax tàyyee posé parce que loolu du wax milliardaire rek lam daawa ci yam milliardaire bu jëlee alalu réew mi da koy génnee. ba génne ko jotee bañ ne ku jël na nga génnee ndeysaan sëñ Bada fii la toogoon doon wax naan man dinaa boole ñi naan ku boole ban kii la ba génne jotee génnewuñu ba géqi ko jotee géqewuñu alalu réew mi kon nag bu ñu demee ba tey ji bañ tegle ba yoon teg leen loxo di saytu alal ji ñu yor ak alalu réew mi ñu yaakaar ne ñoom ñoo ko yore ñuy commencé bëgg a génne loolu amul sens Bamba réew mi kon buñ leen bàyyee tey ci loolu réew mi jubal jubanti bi ñuy wax yaakaar naa ne kon des na. ok Jimbori. président Bassirou dafa wax bu am solo nee na ñoom conseil des ministres su amee mook Sonko ci la ñuy gisee léegi bu ñu gisee di toog heure pause bu ñu wéetee di waxtaan def naan ko waa gis nga de liir naa lii gis naa ne dañoo arrêté diw moom président Diomaye mooy laaj loolu Sonko gis naa ne dañu arrêté diw Sonko ne ko loolu de yëguma ko lu xew mu ne ko ci yow la doon wax de ci yow la doon wax wala yow la saaga moo tax ñu jàpp ko ça veut dire que li ñu bëgg a wax foofu mooy que Sonko ñi ko saaga bañ jàpp leen Sonko yëgu ko justice moo def liggéeyam. waaw parce que am na dafa am loo xam ne. boo ko defee ci penc mi justice da lay téye quoi parce que am na loo xam ne amuloo droit indi ko ci penc mi quoi n'est-ce pas. mais xam nga Bamba Sénégal fii dafa am loo xam ne nii tamit ginnaaw bi ñu tegee loi bi ba pare. dañ kaa war a boole ci affaire yi quoi mooy Bamba temps yi ñu fi nekkee affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko. ñi daan toog ci télé yi ne gis nañ vidéo est-ce que ñooñu da ngeen leen fàtte. ñu gis nañ vidéo kan Sonko. non da nga daan gis ku toog ci télé ni maa ngeeg vidéo Sonko am na fi. wallaay dëgg la bëri na. gisoon nañ ci jamono jooju tamit journaliste yoo xam ne touché 8 millions pour saaga. n'est-ce pas. du dëgg mais ñooñu ndax danoo nekkatul ci dëkk bi wala ñu ngi fi. ak clé USB yooyu. waaw mais xam nga yooyu tamit ñooñu dañ leen a war a woo laajte leen ñoom tamit vidéo yooyu ñu yoroon parce que le fait que ba coow li tàngee yow nga taxaw ni damaa yore naa vidéo Sonko di xam coow li xam boobu noonu est-ce que xam nga bokkoon na ci li baxal réew mi. ba pare ñuy invité ay nit ñaata yoon ci plateau léegi ñooñu gisatuma leen ñu génn wax xam nga kii naka la tuddati Bamba képp ku wax ci Ousmane Sonko loo xam ne dafa ñaaw ñun du Sonko lañ la tëjee kilifteef biñ ko jox si lañ la tëj parce que liñ ko wax balaa muy ñëw nekk premier ministre moo ëpp fuuf liñ ko waxagum est-ce que ñooñu mënu leen woon toppaat. dëgg la ci dugg ci yaayam. ci dugg ci ay mbokkam ci dugg ci ay jabaram ci dugg ci moom ak leneen xoola nekkuñu fii pour défendre Sonko dañuy défendre wax bu ñaaw pour ñu bañ ko wax xoola Sonko tamit nekkul fii jiite nit ñi ba pare kenn du wax ci moom est-ce que man mun naa bañ ko wax ci Sonko munuma ko bañ keneen ak keneen munu ko bañ mais ñun ñëpp nag dañuy bañ wax ju ñaaw ci pénc mi parce que dañoo yor ay relève mooy suñuy doom yoo xam ne dañuy ñëw ëllëg mais munuma comprendre nit ko xam ne boo ko laajtee lan laay liggéey mu ne la contre gouvernement bi xam nga tey ñoom ngoone ñi léeg-léeg nga laaj leen ci people léeg-léeg nga laaj leen ci politique léeg-léeg mu ñëw wax sëriñ léeg-léeg mu wax ci théâtre léeg-léeg loolu mun naa ko comprendre mais ko xam ne benn nit ngay wax ci Ousmane Sonko rek. non am na si ñoo xam ne nii sax seen jabar yee baax mais bu ñu tëddee guddi turu Sonko la ñuy gént jantul men dëgg doo tëdd guddi di gént sa turu moroomu góor doo góor laa la wax ma tëdd ba guddi man aw ma tur bu may gént Bamba yow sa tur ma koy woo sama nopp jabar du ma jàmbaar te defe naa ne nit ki nag boo saxee ci moom plateau bu nekk